secret bi ñuy def ci jaaro xaalis te mu baax lool ci wàllu ubbeeku ñu bëri ko doon laaj tey moom laa leen indil. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi topp nañu bàyyi xel ala kulli xaalin ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal ñu yiwu àdduna ko wallaaxira ala kulli xaalin. seen jotaay asraar ki leen ko defal seen mbokk Sëriñ Mamour Sylla fi def asraar ala kulli xaalin tey ñu indi leen secret bu am solo muy secret bi ñuy def ci jaaro xaalis nga xam ni dafay nekk secret bu baax ci wàllu ubbeeku képp koo xam ne dafay liggéey di wut alal te bëgg am ubbeeku rek secret bi baax na ci yow nga def ko ci jaaro takk ko ci sa loxo incha allah da nga ci seen tawfeex gu màgg a màgg dinaa leen ko jox leeral leen ko incha allahu taala. waaye jaaro ñu wax tuuti ci ay njariñam rawatina per bi ñu aqiqa nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko takk tey dégle na ni daleen ko takk tey sabab na wax na yu bari yoo xam ni dana ko sabab ko takk sax daanaka mënees na ko tuddi ni doo ñàkk tey suñ borom dina la musal ci gàllankoor yu bari bari incha allah moom per bu aqiqa dong def jaaro aqiqa dong takk ko dafa bari ay njariñ lool dañuy bañ nag incité mu jël ci temps bi lu bari bari te dañoo bëgg jotaay bi gàtt ñu jox leen li ngeen mën a jariñoo incha allah kon ñu ngi ñaan nag képp koo xam ne gën la ci jotaay bii di Firdaws Asrar mu abonné te xam ne fii xam-xam bu am njariñ rek lañ fi laay biirante ak yéen incha allah. secret bi ma la indil nag secret la bu wér a wér boo xam ni képp koo xam ni def na ko ci jaaro du ko rëccu te it bépp sëriñ boo xam ni nit ñi dañ laa doyloo te jamono ji bëri na lool ñu defar jaaro doy loolu ba tax ñu gis la aajo ci jaaro am na ñoo xam ni buñ ko dul secret bu yor dañuy xool luñ ci def rek waaye nag lii maa ngi leen koy jox leen ko laay bi de yéen mboolem ñi nga xam ne yéen mooy topp tey gëstu asraar képp koo xam ne bëgg na jaaro bu baax lool ci wàllu ubbeeku ak alal maa ngi koy laay bi de yéen sama mbokk daal yi leen wax ni ngeen ko defal soro bii ma leen jox incha allahu taala bu ngeen ko defee def ko ci jaaro da ngeen am tawfeex muy juróom-ñaari aay it ak xaadim bi dañ ko leeral kooka dana am tawfeex ba dana sant incha allahu taala kon mu ngi noonu soro bi nag mu ngi noonu juróom-ñaari aay yi moom ngay bind juróom-ñaari aay bu ci ne nga bind ko benn yoon incha allahu taala bu ngeen xoolee ba aay yi mu nekk noonu aay bi njëkk di fa aynama tuwallu fa sama wajhullah inna Allaha wasi'un alim ak bal yadaahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yashaa fadlan min Allahi wa ni'matan wallahu alimun hakim wa lahu sirrul hasim fadlan min rabbika zaalika huwal fawzul azim wa tuhibbuna al-maala xubban nga def ko ñetti yoon waaw xubban gi daal indi aaya bi di innama amruhu izaa araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun nga ne moo nekk ci sourate Yaasin benn yoon su ko defee lii ngay bind boo paree nga bar ak xaatim bii di xaatim bu barkel bii di xaatimu sirrul waxt lii mooy sirrul waxt insha allah muy allahu hayyu qayyumu fattaahu rasaaq 1037 allahu akbar moom la jàpp waaw juróomi tudd yàlla yi allahu hayyu qayyumu fattaahu rasaaq moo jàpp 1037 tolloo ak sirrul waxt nekk xaatim bu am solo xaatim bi dong sax dafa doy sëkk ci jaaro tur yàlla yi dong allah yoo xam patawra sax képp kuy wer do xam ne kooku du tëju tey du tàqale du amul ñàkk incha allah kooku du ñàkk mukk incha allah lu mu ñàkk suñu bam na ko jox dund bu neexee yàlla bu ko dee def te sellal ko nag la jox incha allah su ko defee xaatim bi nii la koy bindee xaatim musallas bi incha allah mu def ci baytu xaal bi isma bi maanaam yow mii def sa tur isma ka maanaam bu fekkee daan koo koy defal nga def ci turam incha allah ismu aw isma ala kulli haal mu mën a doon rek boog lu sa bopp def ca tur bu dee keneen nga defal ko ci turam incha allah boole ko ak ay lépp danga koy boole bind ko ci fay bu ndaw rek lem ko ba mu jekk nga def ko ci jaaro incha allahu taala lii de secret bu màgg la ci wàllu ubbeek boo xam ne maa ngi koy laay biire yéen mbokk dong daal yi nga xam ni seen àlliwa soriwut ci wàllu asraata yéen a ngi ciy yëngu tamuy lu jaadu loo xam ni maa ngi leen ciy ndokkeel di wax ne nag waaye li ci am solo mooy ngeen yor lu baax loo xam ne nga mën defal nit ñi rek kon lii neen ko jël boolog te li ngeen yor incha allah képp ko bëgg ngeen defal ko ko soxla itam bu ñu woowee mën nañ koo defal incha allahu taala